mbokk yi dellusiwaat nañ fas yéene ànd ak yéen ci beneen émission waaye lu ànd ak actualité lu ànd ak jamono Covid-19 maanaam coronavirus dinañ ci waxtaan ndax bëri nañu ko ëmpale ñi ñaa ngi werante ñii ñaa ngi laam-laamee dinañ ci ànd ak ñoo xam ni seen xam-xam da ciy mucc maanaam ñu ciy yëngu ci médecine dinaa ci dalal sama waa ji sama frère Abdoulaye Fall doctorat soo ko déggee maanaam dinaa ko leeral léegi mbokk naka waar. naaj na xaw. baa yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. tey nag moom du ma leen laaj ay lekk tey moom da ay piis laay ànd ak yéen. ngeen partagé. waaw partagé ay gel laay partagé ah. dafa mel ni dafa xew ci jamono. waaw xew na lu baax nag. te mënut a ñàkk. waaw gis nga bu ñu gisee ba président di ci wax ak yëpp. kon boog nañu raxasu pour. fagal kon mbir mi c'est si sérieux que ça. lu sérieux la parce que bu demee ba réew àddina bi yëpp di ci wax ba ñuy tëj ay école ak tëj ay aéroport. waaw. kon nañu fagaru daal. ci biir loolu yow xam naa dinañ waxtaan sax parce que bi mu gis naa ne président bi mu nee nañu na élèves yi dem yéen université yéen seen sa mbokk yi gis naa fecc ñu doon fecc ak yooyu noonu dinañ ci waxtaan léegi. ci biir loolu aussi dinañ ci ànd ak koo xam ni suñu jigéen la suñu sœur la di yëngu moom it ci wàllum faj mais ci médecine ci anam bu ne spécialisé la nag suñu ndaanaan laa koy wax sax. daa mel yow jóge woo si yéen. Namaste. wala fu la neex. bii tamit laa lay may. d'habitude goûter partagé mën ngeen a dal accès leen ak jàmm dal leen ak jàmm. jërëjëf d'habitude goûter partagé dañuy faral di ànd ak ay mën nañ ne ku nekk ca la ngay yëngu waaye dañ daan indaale ay dara tey nag mënuñu indi lekk parce que li fi réew mi toll la wóolootuñu lekk wóolootuñu sax papier bii nii fu ne mën na fa jóge ci li ñu xam. mais ñii yàlla dafa def ñoom ñu gën ñu cee xam mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan dañuy fas yéene ànd ak yéen waxtaanee tey Covid-19 waaw Covid-19 yéeme na de man nag dégg Covid-19 laay moo ma gën a neex coronavirus tur bi dafa xaw a kii quoi. waaw dafa xaw a féroce quoi est-ce que du moo tiital gars yi. moo tiital gars yi parce que. boo xoolee pour nga wax ka sax même des fois si médecin sax am na ñu naan coronavirus. am na ñu naan voilà. wax tur bi sax du yomb ci kër docteur yi si ñenn ñi. donc tur bi rek même sénégalais yi ñi naan coronavirus ñi naan coronavirus. donc tur bi rek nga xam ni que du lu ndaw. du lu ndaw mais docteur yow certes spécialisé woo ci loolu dinañ ñëw après ci présentation bi tur bi moo ragal lu nit ñi wala feebar bee toll noonu. foog naa ne ñaar yi déjà lu ñu xamul la xam nga loo xamul dañ koy xaw a ragal. ba pare tur bi il faut que comme nu mu ko wax nga apprivoiser ko parce que ñun ñii sax au début da ngay am du mal pour prononcer xam nga loo xamul rek. mais feebar bi tamit lu jar a ragal la tamit lu jar a moytu donc nañ ko jël au sérieux. ñu jël ko au sérieux. waaw loolu daf ñuy xaw a interpeller parce que dafay mel ni sénégalais yi ñu ci bëri jëluñu ko woon au sérieux léegi mën nañ ko jël au sérieux parce que bu président de la république son excellence defee say sorties joxe ay directives mbir yi àgg ba ci ay gouverneur ak yi ñu ci jël mesures yi ñu ci jël yépp kon du ay caaxaan docteur foofu dama lay interpeller coronavirus mooy lan. coronavirus benn virus la nga xamante ne si famille yu bëri la bokk ay benn mbindeef la kenn du ko gis pour nga gis ko moom microscope kenn du ko teg bët kenn mënu ko teg bët te si microscope nga koy mën gis. waaw nga xam ne loolu yéeme la ñu ngi. mais est-ce que mën nañ jël microscope di ko xool nit ku ne pour mën a xam feebar bi. déedéet loolu moom il faut nga def ay test ay mélange bon c'est plutôt laboratoire ñoom noo xam seen technique yi ñuy def pour nga xamante ne coloration yi. wala yeneen yi na ko mun a wone. mais loolu la en général mais benn virus la nga xamante ne day dëkk si mala yi. ci mala yi lay daan faral di dëkk. voilà. donc day dëkk ci mala yi. yenn mala yu comme ay jugub. waaw yenn picc am na bu ñuy woowee pangolin. am na yenn xeetu mala daal day dund ak ñoom. d'ailleurs c'est moom pas sax forcément que daf leen di yox feebar bi. d'ailleurs moom la ñu wax ne moo ko jox nit moom. pangolin boobu c'est ça parce que day dund ci mala bi. waaw après nit ki su amee contact ak mala bi mun na ci jot. loolu mooy benn mode de transmission. mais beneen bi tamit nit ak nit mun nañ wàllante. nit ak nit mën nañ wàllante. voilà. dinañ ñëw ci loolu parce que li ma xaw a jaaxal mooy lu kenn dul teg bët loo xam ni foog nga def appareil pour gis ko Sénégal coow li bëri na ku ci nekk yaa ngi cay def ci sa sortie ku ci nekk yaa ngi ciy wax lu ne yéen ngeen di yëngu ci mbir bi yéen mbir mi bi mu ñëwee naka ngeen ko recevoir
feebar bi bokk na ci lu leen yéem parce que ni ngeen koy waxee nii dafa mel ni ça a l'air très sérieux. Bon début bi c'était il y a 3 mois si yeneen réew lañ ko doon dégg donc ak ñëpp nga xamante ne nit yi doon génn réseau yi fake news yi ak buggul tàngaay ak buggul nit ku ñuul ak lu nekk dégg nañ ko. waaw man dama déggoon ni ñun moom mënul adapté wu suñu fii. mais soo amee bon sens da ngay xam ne que loolu tamit teguwul. parce que virus bu bees la te même fu mu toll nii képp ku la wax dara si virus bi tamit mënu si wax lu sori. parce que dafa bees. pour mu wax si voilà il faut que ñu étudier ko. xool naka lay modifier wu xam naka lay parce que day dund en fait donc moom tamit dafa am ay pas-pasam. ok mais moom tey fu mu dem rek mën naa mel ni ñooñu foofu ñu nekk environnement ba ñu ne. waaw mun na adapté wu. day adapté wu mun na adapté wu virus comme yow ni ngay nekkee fii Afrique nekk zone bu tàng. nga dem ñu yóbbu la peut-être. ci dëkk yi nga xam dafa sedd say organisme day développer ay capacité d'adaptation. Voilà donc mu virus bi aussi moom capacité organisme moom ci boppam mën na développer ay yoo xam ni pour mu adapté wu ci zone boobu la d'abord ci climat beeg yooyu noonu yëpp. parce que même boo xoolee bu ñu naan coronavirus am na ñu nekk yoo xam ne ay peut-être du coronavirus même espèce bi mais ci famille virus boobu la bokk yu dund ci zone yi nga xam ni ñoo gën a tàng boo demee ci yenn wàllum Asie yeeg dëkku naar yi dina am na ñoo xam ni ñu ngi dund ci zone yu gën a tàng que fii biir Afrique donc virus day adapté wu par rapport ak fi mu nekk par rapport ak organisme bi mu nekk ak ya muy fekk ci biir organisme bi. ya muy fekk ci biir organisme. te nu tax nu baal nu tax nu wooyee ko Covid-19. waaw dafa am explication. parce que en 2003 amoon na fi corona. mais beneen xeet la woon. après 2012 même chose léegi nu tax nu wooyee ko Covid-19 parce que 2019 bi décembre bi la feeñ bu bees bi. kon moom du gan boobu noonu de. en fait c'est toujours la même famille mais comme il l'a dit. ça s'adapte. comme nga ni famille Ndiobène rek. waaw dafa am ku tudd lii am ku tudd lii. mais ñoom ñëpp a sant Diop. voilà moom mi ngi ñuy bëgg moom nag de corona mii famille bi war nañu jëndi ban famille la de. yéen université doctorat bu ñu ko waxee yaa ngi ci jàng bi ba tey mais yaa ngi def métier bi aussi di ko exercer di jàngawaale. yéen ndax yéen it même gis-gis bi ngeen am par rapport ak population bi. parce que dafa mel ni mi ngi commencé gagner léegi xel yi mi ngi commencé gagner dëgg nag fiti. waaw boo demee parce que lu may wax rek ñun en tant que étudiant yi nga xam ne ñu ngi fac médecine dañoo war a participer pour xamal askan wi surtout loolu. maa ngi remercier sama collègue yi nga xam ne que ñu ngi ci terrain bi am na ñoo xam ne ñu ngi ba dëkk yi nga xam ne nee nañu corona bi am na foofu ñu ngi foofu di andi seen participation. am aussi ñuy wàcc ci mbedd mi ci marché yeeg yooyu noonu ba ci Wakaam démb amoon na nga xam ni pour yee nit ñi mais constat bi ñu def aussi seetlu nañu ko des fois nit ñi xaw nañu conscient tuuti ci feebar bi. donc dañ leen di si woo pour ñu xam leen feebar bi lu am la. su ma la déggee nit ñi xaw nañ conscient mooy des na kon. des na bu baax parce que li ma jot sama collègue yi demoon démb sur le terrain li ma jot a rapporté. parce que kenn ki moom dafa ñëw ne ma Sénégal daal nañu julli ñaan yàlla bañ mu sore fi quoi. mais ndax parce que dafa dem si terrain muy wax ñenn ne ko loolu amul feebar boobu amul ñii naan ko non loolu du ñu dal ñun yàgg nañuy lekk ay microbe ak affaire yeeg yooyu noonu tu vois yooyu noonu yëpp day participer ci développement wu mode de transmission nga xam ni virus bi day teel a law. parce que boo demee bu ñu jëlee benn exemple li ci mel ni Italie il y a 3 semaines de cela. comme ñun Sénégal fii rek lañ tolloon. dañ doon compter cas yi. mais léegi tey boo tollee ni ñu ngi ci presque 40 000 cas. 40 000 personnes infectées en 3 semaines. donc foofu noonu te déjà ñoom xam nga moyens yi ñu am. ñun peut-être fii nii amaguñu moyens yooyu mais ñi ngi def kéem tolluwaay kàttan ba nga xam ne que di gërëm aussi waa Kër Docteur ba léegi dégg go ñu ne diw moor na. diw dee na seeg yooyu noonu lu ñuy dégg rek mooy peut-être cas bi yokku na am na ñu tane ñuy ñaan yàlla di sant loolu. amiin ñu koy ñaanal réew yëpp yéen d'ailleurs yéen sax jeunes étudiants yi mën naa ñi nekk doctorat yi am nga loolu lañ ci def benn vidéo ndax it neewuñu leen dem leen seen kër am ngeen vacances 3 semaines ngeen dem toog yéen a ngi def seen participation dañuy ànd mbokk yi dem seetaan yi li nga xam ni moom la jeunes étudiants yi mën nañu doctorat yi def. lii mën na ñàkk. coronavirus lu am la. tey fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars suñu réew am na fanweer ak juróom-ñett ñu am jàngoro ji. coronavirus
feebar la boo xam ne mën na nekk ci sa yaram te doo ko yëg. te du tee nga mën ko wàll ay nit mu gën a métti ci ñoom. ci firnde ci fukki fan ak juróom-ñeent Italie jóge na ci 20 cas ak benn ba ci lu ëpp 40 junni. terewul réew mi bari na ñu ko gëmul. moonte tubaab yi mu sonal doonul seen yaafus. kon nag lii jot na nañu aar suñu. waay xam nga nit ñi sax dañ koy wax ne dafa mel ni ex cas yi ñu am jar na tëj frontière man leen bu leen comparer seen boobu par rapport ak pays occidentaux yi parce que du question que ñooñu dañoo bàyyi ba am plus de 200 wala plus de 500 cas. ñu soog a tëj seen frontière. yow da ngay xool par rapport ak say ressources yi nga am. loolu déjà ngay xool sa gravité nga ni peut-être yow bu demee ba 100 cas sax tu pourras plus gérer. donc moo tax ñuy sensibiliser di ñaax askan bi pour yee leen ni ne feebar bi lu am la te lu dugg suñu biir dëkk la. lu dugg suñu biir dëkk la mais feebar yàgg na fee dugg est-ce que tamit docteur jotul ñu interpeller tuuti comportement yi. exactement parce que comportement yi am na ci solo mi ngi wane ne lu bari déjà. Grâce au corona ñu ngi changer comportement yi donc ça c'est chose qui est louable parce que di raxas loxo yi waruñu woon xaar ba corona ñëw suñu biir. waaw mais docteur baal ma sax man dama nañ gis ne ñun suñu maam yi dañ naan teg boolu raxasu kër gi. raxasu dafa bokkoon ci suñu nature. mais ñu dem ba 2020 ñu ñuy delloo si waat di ñu raxasu loo waat. parce que dafa am en fait dafa jékki-jékki xam nga population day màgg. waaw te population su màggee tamit yenn moyens yi du topp. waajur yi dañuy première chose mooy ut naka la ñuy def pour njaboot bi dundal njaboot gi. voilà donc dañoo dem ba am na lu bëri ñu écarté ko te loolu dafa am importance. parce que mais ki nga bëgg a dundal bu fekkee wérul dina mën nekk. dafay gën a diisal sax poche bi parce que il faut nga faj ko. te soo doon def lu la war nga fagaru loolu doo si accès. donc comportement bi am na si solo lu bëri parce que soo comparé Chine lan moo ko daloon comportement bu discipliné moo tax nu gaaw si. commencé génn faj bi mais ñeneen ñi soo seetloo nu doon naan moom lak du moom ak di hésiter comme ay Italie yooyu danoo ñëw affaire bi ëpp leen doole laay wax na lu am solo en une semaine mun nga am 30 cas mais en 3 semaines mun na nekk ay milliers. donc tout se joue si naka la ñuy xeexee naka lañ koy jël mu njëkk. kon moom xeex bi dafa war a ànd ak discipline moom. discipline. kon corona mi moom foog nga discipliné. pour nga gañe ko soo bëggee mu gañe la comme ni mu ko waxee virus bi du moom mooy ñëw tëb ñëw si yow. virus bi soit mala moo la koy yox wala yow nit ak nit. mais soo déggu laay ci biir waxam mi ngi naan de am na ñoo xam da ngay dem di leen conscientiser sax mais pour ñu gëm la sax problème la. c'est que problème bi tamit y a eu beaucoup d'informations réseau yi. lu ñuy wooyee fake news. infox loolu moo fi bari ku nekk dina wax lu ne. déggoon nañ fi buggul tàngaay. buggul nit ku ñuul. et cetera fu mu toll nii dafa teel pour nu mun wax lu leer ci virus bi ñetti weer rek la am. ñetti weer rek la am il faut que nu jël temps pour saytu ko. moom li muy def ci àdduna bi bébé la nii. bébé la. en tout cas lenn wóor na ma mooy gu ko gëm ku ko gëmul son excellence monsieur Macky Sall moom bu defee sortie ba di ñu jàngal naka laak nan la dañuy ànd dem seetaan loolu dellu ci mbokk yi. Je relève le défi de mon cher collègue Paul Kagame, président du Rwanda. Je vous invite, vous aussi, à faire de même pour barrer la route à la propagation de la maladie Covid-19. Ouvrez le robinet, mouillez les mains, versez du savon dans le creux de votre main, frottez-vous les mains, les doigts et les paumes. Prenez votre temps, cela peut durer plus de 30 secondes. Entrelacez vos mains pour nettoyer entre les doigts. Nettoyez vos ongles et les bouts des doigts. Rincez-vous bien les mains. Séchez-vous les mains, si possible avec un essuie-main, et fermez le robinet avec. Des gestes simples pour sauver des vies. Son Excellence monsieur le président de la République monsieur Macky Sall mu ñuy jàngalaat di ñu soñjaat sax laay wax ci ñu moytoo mbir mi nga gis lii dina am ci leneen lu ma bëgg a ñëw ci kanam mais ndax Sénégal amuñu problème parce que bu ñu demee ba président defar sorti ak mesures yi mu jël yëpp ak yi nga xam ne ministère de la santé ñu ngi koy def yëpp ak impact bi feebar bi am ci àdduna bi économiquement parlant ci côté yëpp
nga gis ne ay sénégalais ba tey ñoom ñu ngi ne du su feebar bu du julu laal du la jaaxal. non c'est un peu xam nga être humain nit dafa complexe. c'est comme suñu lay annoncer nouvelle am na ñu nga xamante ni duñuy gaaw dem nangu am na yeneen yu ñuy wooye duñu def déni. déni maanaam duñ ko nangu balaa ñu koy nangu day jël temps loolu dafay am su loo gis lu nouveauté rek day am ñuy adhérer am ñuy résister loolu mënul ñàkk. mais feebar bi est-ce que mën nañ ko may temps. non il faut que nga jël ko jëlu njëkk comme ni mu la ko waxee jël bu njëkk. nga mun si am dam mais su fekkee ne ñuy résister ñu ngi gën a yokku te duñu si mun dara si ñoom dina gën a law parce que c'est une contamination encore une fois interhumaine parce que le cas qui est venu du si ñun jógewu fii dafa ñëw feneen. importé dafa importé xam nga loolu la su fekkee ne woon fii la ñu fekk mais dafa ñëw importé. importé bi mu law xam nga ne loolu. dafa am dafa grave te ñun suñu mode timide de vie. yëpp dañuy nekk ensemble muy nekk transport en commun muy nu ñuy dëkkuwaay yi. mais ci biir loolu docteur tey soo gisee Sénégal ñi ngi ci coow c'est vrai ñi ngi wax ay mesures mais ba tey ñi ngi ci surcharge ci oto yi ñi ngi ci surcharge ci bus yi. c'est dommage parce que waruñu woon xaar ay corona pour régler loolu. c'est bien dommage donc d'un certain côté corona am na lu mu indi pour jubanti il faut que xel yi tamit xalaat loolu parce que y a plein de choses que ñu ngi soog a def nii. lu nga xamante ne lu waroon am la lu nekk ci yoon waruñu xaar ba dara xew di naan surcharge baaxul. ok surcharge baaxul ah tey gis nga impact bi mu def ci àdduna. waaw parce que avion naawatul de. waaw loolu laa bëgg wax sax genre da nga wax léegi ne discipline da siy bokk. parce que boo déggee même président France wax na ko guerre sanitaire la wax moo guerre. xam nga guerre donc dafa ànd ak discipline. waaw guerre boo defee faay rek. non waroo rompre les rangs ñu dugg voilà. ñu dugg sa biir caay. waaw donc dafa am rek benn tactique ñu teg ko si yoon mu ànd ak discipline. donc loolu moo tax corona du loo xam ni que dañ koy ñëw ne non nii wag li wag li ñi xam nañu wax ñu wax si ñi xamul déglu te jëfee. mais est-ce que Ablaye baal ma est-ce que problème bi corona rek la parce que est-ce que du problème mu sénégalais bi. to du problème sénégalais mais problème àddina bi yëpp la. parce que xam nga corona àdduna bi yëpp la laal. donc mais ñun par rapport ak suñu environnement suñu comportement. non ñun moom. tey feebar baa ngi law ñun ñaa ngi gën a buuxante ci bus yi. ñun moom mbir maa ngi law xam nga parce que lu ñu ne papier. mën na jaar ci xaalis. mën na jaar ci lu ne. mën na dund ci objet 4 jours n'est-ce pas. waaw loolu la ñuy wax. am na ci objet yi. matière yi matière yeeg acier yi. bu fekkee gant chirurgical ak yooyu noonu yëpp am na yi xam yoo xam ne ay waxtu la. am na yoo xam ni ay fan la. donc même fépp foo xam ni que nit ba ci poignée yi. parce que foofu moom mooy fa la problème bi nekk dëgg. muy poignée buntu yi poignée kii yeeg yooyu noonu. donc bu fekkee man raxasu naa ñu nettoyer poignée bi bu ma ñëwee donc transmission dafa am. parce que raxasu naa rey naa li sama loxo. nettoyer nañ poignée bi mais est-ce que ñëpp daañu raxasu. mais est-ce que ñëpp am nañ ndox. voilà très bonne question. voilà est-ce que ñëpp am nañ ndox beneen problème baa ngi noonu. kon dafay mel ni que santé du loo xam ni que wàllum kër docteur rek la ndax boo nee ñëpp am nañ ndox ministère de l'eau dugg na. ñoo xam hydraulique ñoo xam ñoo yore ndox. est-ce que ñëpp am nañu savon ak yooyu noonu donc ñeneen dugg nañ biochimiste yi ak affaire yooyu noonu donc day noo xam ni que lépp dugg nañ ba bu mu waxee léegi ci contamination bi dafa wax ne ci mala yi lay jógee. contre donc ministère de l'élevage aussi dafay dugg. mais est-ce que sax ñëpp am nañ information bi. ma ko beneen baa ngi noonu ministère de l'information war a ñëw ba nga xam ni que. langue bu nekk. voilà langue bu nekk surtout ça langue bu nekk war na mën a nit ku nekk la nga dégg war nañ la mën a jox information bi fa nga toog nga xam ni que lii moo am lii mooy dëgg bi man lii laa war a jëfe moom ambassadeur la ambassadeur des États-Unis d'Amérique au Sénégal. def na moom it participation sensibilisée parce que wane na ni ñëpp la concerné mbir mi nekkul mbiru état xam nga corona moom xàmmewul diine corona moom nit rek lay xool fi mu ne nii ak foo mën a bokk ba tax na moom it jël na temps def benn vidéo challenge d'habitude Sénégal fecc bu génn ñuy challenge ko lu xew ñu challenge ko te lii defe naa challenge bu ñëpp war a mën a participer la ñu àndandoo dem seetaan ko. Bonjour, assalamu alaikum. Au nom du peuple américain, je relève le défi du président Macky Sall. Je vous invite à barrer la route à la propagation du coronavirus Covid-19. Mouillez-vous la main
Mettez du savon dans vos mains. Frottez-vous la main entre les doigts et les paumes. Prenez votre temps. Cela doit prendre 20 secondes ou plus. Entrelacez vos mains pour nettoyer les doigts. Nettoyez vos ongles et les bouts des doigts. Enfin, rincez-vous bien la main. Et après, séchez-vous la main, si possible, avec un instrument. Et voilà, mes mains sont propres. Chers collègues ambassadeurs, je vous lance le même défi. Merci, au revoir. Défi lancé par l'ambassadeur des États-Unis d'Amérique au Sénégal. ñan la ko lancé aux autres ambassadeurs mais aux autres autorités aussi yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ba ñëpp ba ci personne bi gën a mën nañ ne modeste ci Sénégal défi bi concerné na na ku nekk raxasu def vidéo def ko ay statut bàyyi leen statut yi ngeen doon def fecc yeeg yooyu te statut lii nii bu ñu gisee lii docteur dañuy mën a dugg nag ci vif du sujet mën a xàmmee kan ku am feebar bi nan lañ koy xàmmee parce que dégg naa léegi boo amee 39 degré rek ñu ne yow moom mooy loolu. tef bi wala nga saqat comme nu ma saqatee léegi sax ñëpp na. mais feebar bi symptôme bi ba tey ñu ngi koy wax mais mënuñu ràññee symptôme bi man mi su ma génnoon ci mbedd bi gis ko am mën naa ko bañ a xam nan lañ koy xàmmee. déjà balaa dara di xaw balaa may dugg ci mandarga yi bëgg naa leeral benn affaire mooy. feebar bi du dama ko jot rek c'est que faatu naa déjà loolu foo ko nit yi. du boo ko amee condamné c'est pas que dama am corona égal faatu naa. déjà sax ñun suñu docteurs yi sax. ñu leen ci sargalaale ñu ngi faj affaire yi de. franchement di féliciter vraiment jeunes yi urgentistes yi. ñëpp personnel santé bépp ñu nga xamante ne ñu ngi def seen kéemtulaal kattan ak waa autorités yi vraiment léegi ci symptômes yi comme grippe la. maanaam boo nee comme grippe gars yi ñu foog ni grippe la. mais mandarga yi. olof bi baaxul ñu ne leen nuroo na grippe. waaw dafa nuroo mel na ni grippe dafa mel ni grippe. da ngay tisoo lii. sa yaram dina tàng. ay fièvre. di nga am ay mettitu yax. ay courbature bopp bi metti sëqët. début bi mun na nekk sëqët bu wow mais mun na dem ba nekk sëqët bu tooy nga xamante ne tamit mun nga am cas yu grave yi mooy mun na jël say poumon xëtëri. mun na jël rein yi loolu mooy complication yi. mais su fekkee ne amul garab non plus. donc su fekkee ne amagul garab moom. non garab moom amagul. en général virus yi mooy comme grippe bi. grippe bi tamit virus la moo tax ma doon jël tuuti exemple bi. lu koy yoxee benn virus la. soo seetloo bu baax suñ koy faj c'est pas damay jël garab comme palu ma naan sama antipaludéa ma wër. su ma amee méttitu bopp damay calmer méttitu bopp bi ak yooyu et cetera donc loolu. En fait, c'est plus des symptômes. C'est plus la prise en charge des symptômes. loolu mooy signes yu ñu gën a seetlu daal mooy loolu mandarga yi. mais nit ñi ñu doon gis ñuy def crise ndax ci la bokk. yan crise. danañ gis début bi muy am Chine dañuy gis ay nit ñuy def crise. ñuy gis crise yoo xam ni duñu comprendre quoi. waaw peut-être ñooñu daa dépend seen yaram xam nga virus. c'est comme te sànq nu ñu koy wax xeex la su fekkee ne am na luy dugg suñu biir yaram. défense yi yaram bi nooy génn même fièvre boobu ñuy am loolu pour mettre barrière virus la loolu yëpp yaram bi daal mooy génne ay feemam pour xeex ak virus bi donc loolu yëpp ay moyens de défense la léegi su fekkee ne nit ki moom mun na am mag la parce que mag de say défense ak ndaw xam nga bokkul. waaw ak magam soo nekkee soo fekkee ne am nga feebar bu nekk ci suufam. xam nga sa défense day gën a wàññeeku. su fekkee ne te nee nañ virus bi tamit aérien la maanaam fu am air moom daf ko bëgg. léegi su fekkee ne yow cigarette bi da nga ko bëgg wala nga am asthme borom kuy tux moom pour moom mooy loolu. kon ci cigarette mën na cay jaar. non pas que mën na si jaar mais day affaiblir ce système. mais les fumeurs vous êtes avertis. waaw mu ngi noonu oui. waaw donc asthmatique tamit même chose. donc su fekkee ne yow si sa défense immunitaire yi amuloo kàttanu xeex virus bi daf lay gën a sonal.
ku fekkee ne yaramam bi moom mun na ko xeex bu baax nu muy sonnalee kee du bokk. mais lay kii li muy wax nii sportif yi ñoom du leen sonal kon. parce que gis naa ne am na ay joueurs professionnels yu mu daaneel. moo tax affaire bi kon feebar bi moom bàyyiwul kenn. moom virus moom buy dugg lu xool xamul lu mu xam organisme être humain. air ak cellule. voilà donc moom ki nga doon der bi nga doon sa alal sa niveau société ak yooyu yëpp moom loolu lijjantiw moom daal xam na ni si nit lay dugg te xam na ni bu fa duggee daf war a yàq. te moom bu lay dugg. maanaam bu ñu dajaloo woon li tax tey nguur gi jël ay mesures ne bu ñu def ay 10 personnes rassemblement yi quoi. bu lay dugg vite fait la. vite fait la parce que ci affaire yoo xam ni que. du terre à terre voilà yu terre à terre comme ça wala ñuy naan attaaya. waaw. man xam voilà man xaw ma ba xam am. non du waxal beneen bul wax attaaya tamit. xam nga mën naa def mais attaaya. non parce que ñun sunu loolu moo tax fii état teel a jël mesures yooyu. parce que xam nga ñun suñu mode de vie moo dal noonu. waaw xam nga mën naa jógee hôpital wala ma jógee feneen foo xam ni. maa ngi ak symptômes yi. waaw mais ñi ma nekkal xamuñu ko. ñu jox ma caayan ma naan paase kaas bi. mën naa jël sama mégo cigarette laal si tuuti paas la ko. xam nga ñun dafa bëri yooyu dafa bëri suñu si ñun. donc yooyu noonu yëpp da siy jaar. kon loo xam ni que suñu geste de tous les jours mën na si jaar mu law. loolu moo tax état bi toog ne nañuy def ndànk moytu rassemblement yi. parce que même tey jii nii bu ñu demee ci rassemblement fépp fu ñu mën dem nit ñi ñu ngi tàncaloo sëqët bi des fois xam nga même bu fekkee yow sa nooy yi baaxul comme nu mu ko waxee léegi asthmatique bi mën na sëqët wala keneen sëqët jox ko. donc kooku noonu yeneen problème lay jur yoo xam ni que virus bi daal lu ci kii du moom mooy yóbbu boppam nit ñi ñoo koy yóbbu. donc foog ñu wàññi déplacement. foog ñu wàññi déplacement yi les artistes aussi ñoom it tooguñu di seetaan ku ci nekk yaa ngi ci participer yaa ngi def na nga mën par rapport ak sa moyen par rapport ak sa tolluwaay mu am un jeune artiste peut-être que di ngeen ko ci découvrir mu def affaire bu nice pour sensibiliser les jeunes sensibiliser ñi nga xam ne ñi ngi ci milieu bi ñi nga xam ne aussi ñu ngi koy suivre ñu xam ne corona c'est du sérieux c'est du lourd ñu ànd dem seetaani ko Zane le Pro. coronavirus nee na feebar bu yéeme la wax na stop wax na lu ne mais lu kenn mënta teel a mais docteur mën naa am ñoo xam ni dañ maa yóbbante benn mu guru bu jigéen dañuy xeesal ñoom ñu ne ndax corona aay na ci koy xeesal. kuy xeesal moom xam nga rek da ngay immunodéprimé aussi parce que der bi mooy sunu première défense. en fait ñu bëri ma profitoile pour waxaale sama sœur yi. ñu bëri en fait dañuy banaliser acte diwu. diwu dafa garaaw. diwu garaaw na parce que soo seetloo der. mooy cër bu gën a gudd si sunu cër yëpp. waaw mooy cër bu gën a diis si sunu cër yëpp. te moom moo ñuy aar ak sunu environnement moom mooy première barrière bi. dëgg la maanaam moom mooy gendarme bi. donc sa gendarme bi su fekkee ne yaa ngi koy yàq xam nga mel ni banque bi. mu am policier bu war a taxaw. waaw am taxawaayam su fekkee ne moom day nelaw xam nga ku ñëw rek day dugg. dëgg la donc c'est la même chose donc il faut que j'espère que corona bi dina mun yee askan bi. corona ci sunu comportement yi. corona mi ngi ñuy xoo mi ngi leeral lu bëri nag lu lëndëmoon. affaire yu bëri parce que xeesal bii nii ñoom dañ ma laaj bi may dugg si studio rek lañ ma ko laaj dama ndaale laajoon ñu docteur ndax ñun ñuy xeesal corona. dafay kii ci ak yeneen feebar yu ñu waxagul. ñu waxagul ñu jëm ci wàllu kii. waaw lépp loo diw sa der day dugg sa biir deret. waaw mais ci biir loolu ñu ngi doon wax ni bu njëkk ba dañ daan wax cancer du ko dégg. waaw mais léegi ñu ngi koy gis dafa am. léegi commencé nañ ko gis te plus ñuy dem ak temps bi plus dinañ gis yu gën a graaw yooyu sax. ci bëgg a weex taal rek. waaw confronté diabète bi tension bi feebaru der yi waga bi yàq jurukaay bi. loolu lépp. lépp ak xeesal da koy def. daf koy def ba pare boole la ak yàlla. oui arrêtez bàyyi leen diwu bi bàyyi leen diwu bàyyi leen xeesal parce que lii. der bu ñuul dafa baax de c'est que der boobu nu tax mu am solo tamit daf lay aar si naaj bi. non der normal mais bul ne bu ñuul bi normal quoi der normal bu nga laalul waaw c'est ça der bu je suis d'accord avec toi der bu nga laalul daal parce que même mais c'est un phénomène mondial. même ñu weextaal yi sax dañuy diwu. chinois yi ñu ngi diwu. indi parce que ñoom c'est un standing plus ngay weextaal plus mooy wane ne yow doo nekk si naaj bi yow si classe sociale bu mag a mag a. diwu dafa am fu mu lay yóbbu ci niveau. fu nekk la c'est mondial du si ñun kese c'est un phénomène mondial.
turki jëm tubaab ba ngay diw. waaw naar yaa ngi diw. waaw métis yaa ngi diw. waaw d'accord naa ñu noir sax mën nañ diw pour xees mais. ka xees ka ba pare moom day diw day yokkaat. yokk cere dolli ñeex. loolu moom xam naa ne mun nañ si def beneen débat. beneen débat lay doon sax Abdoulaye ñu gis ne ñun on a un problème de comprendre l'environnement ñun Sénégal. waaw parce que wala africain je dirais. waaw non même le monde. même le monde. l'Africain en plus. ah mais tubaab bi ñoom kii nañ environnement. waaw boo xoolee parce que même da ngay gis des fois ñuy def ay rencontres un peu partout mais tey jii nii environnement bi fépp a sonn. environnement muy Sénégal en Afrique ci àdduna bi yëpp environnement yëpp a sonn. parce que des fois nit ñi dañ naan c'est normal parce que population bi day yokk il faut ñu xam nu ñu defa ñii di gor affaire yeeg yooyu noonu pour les maladies respiratoires. beneen problème bi aussi mooy des fois ñu tabax ñu viabiliser peut-être benn zone ne fii pour peut-être 10 000 personnes dëkk fa la mais à un moment donné dina dem ba pour fu ñu prévoir pour 10 000 personnes dina dem ba am 100 000 personnes. léegi loolu lu muy andi promiscuité. waaw donc même benn feebar bu fa ñëwee du yomb parce que 100 000 personnes yoo xam ni par pour 10 000 personnes lañ koy loon donc bu feebar ñëwee day yombal law. est-ce que du loolu ñu est-ce que du ñun suñu environnement moo ñu gën a tiital ci feebar bi. exactement feebar bi santé bi caniveau yi. canal yi ñu bàyyi. xale yi di foo un peu partout voilà parce que ñoom dañu foog déjà ñu ngi ci vacances. waaw xar yaa ngi ci mbedd mi ba yaa ngi fii. voilà plastique bi. wala plastique bi tout genre sunu environnement bi moom bu jour bu fi feebar bi lawee yenn law yi. c'est fini parce que déjà promiscuité bi. nit ñi yenn kër yi dafa xaw a xat. tu vois. Système économique bi aussi ñu ñëpp la seen loxo jot ginnaaw. waaw donc loolu noonu dafay nekk loo xam ni que du jàppale. mais ci biir loolu nga baal ma de lii nii. dañ ko waroon maye. feebar bi dugg Sénégal ñuy jaay lii. gën ko seeral. waaw loolu maa ngi ci woo ci ñëpp ñi nga xam ni que ñooy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. loolu dañ leen di si woo parce que bu ñu nee feebaru coronavirus ak Covid 19. ñëpp si war a jàpp wala koo xam ni que yaa ngi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram. muy kii informé ki nga xam ne aussi mooy jaay matériel yi. waruñu profité ci situation. ah mais vraiment. xam nga loolu du kii peut-être jaaykatu soble bi wala jaaykatu lële mën na bàyyi ba tabaski ñëw. mu yokk prix soble ak affaire yeeg yooyu noonu. même si toutefois normal voilà même bu fekkee normal. mais yow li ngay def. par rapport ak santé population bi la. parce que li ngay jaay noonu nga koy yokku peut-être yaa ngi koy xañ nit koo xam ni dafa andi woon prix bu mu daan jar nga yokku ko peut-être 3 fois. te am na nit kooku noonu mën na dem wàll sa doom andi la ko sa biir kër. évidemment te loolu yëpp si prix bi nga koy jaayee la. te am na ñoo xam ni seen comme ni mu waxee seen loxo jotul seen ginnaaw. c'est vrai. te waru mënuñu jënd lii. mais di profité waale pour wax nit yi aussi lii baax na mais lu ko gën mooy ndox ak saabu. lii dañ koy utiliser soo amulee choix mais soo amee choix ndox ak saabu moo si gën. ndox ak saabu olof. saabu luy xub daal saabu olof nag dafa daan kii dafa am ay mbir. saabu olof ordinaire waaw. saabu ordinaire dafa baaxoon ci Apollo. xaw ma nag bu léegi waaye bu njëkk ba. dafa daan faj Apollo. ñun dañoo bàyyi suñu cosaan mais docteur ma ci environnement bi parce que gis nga plastique bi gis nga mbalit bi gis nga mbedd bi gis nga. li mu bindoo te loolu lépp ñun ñoo koy def. sànq yi ngi waxtaan ma lekk ma génne benn tàngal man jël sànni mu commencé ci man muy ay habitude suñu yu bokk ci ñun c'est vrai. est-ce que jotul aussi feebar bi ñu jàngaale ci aussi comportement yi defarwaat bu baax. waaw de toute façon j'espère que di nga def synthèse bi avant pendant et après corona. parce que li ñuy jàngal nii mooy jàngal nañu ñun sunu insuffisance. nu war a améliorer. parce que am na lu fi nekk mooy nga dugg si jikko yi ba si environnement bi te ñu ngi fàtte tamit c'est vrai que feebar bu wàlle la. mais ñun tamit sunu domaine mooy feebar bi dul wàlle. feebar bu dul wàlle tamit mi ngi gas de son côté non plus. parce que boobu du def bruit. mooy ñoom diabète ak ñoom tension ak. te loolu soo seetloo tamit sunu comportement la. dañu di fàtte nag. te moo gën a boo ko amee teg si corona dafay ëpp mooy fatalité bi. te soo seetloo feebar yooyu mun nga si mucc soo fekkee ne changé nga wala sa doxalin. donc lu nu boole moo bari en fait. moo tax ba léegi dañu gis ne AVC. arrêt cardiaque ay feebar yoo xam ne daal daawuñu ko dégg léegi moom vite fait rek. vite fait parce que mu yóbbu la baax sunu lekk yi est-ce que lekk yi sell na est-ce que xorom bu bari bi ñu ngi si suukar bi en fait c'est un problème pour man
il faut que ñu def pause. Il faut que médias yi tamit ñu jàpp si parce qu'il faut que ñu éduquer sunu population. ku xamul moom mooy juum mooy def yenn yi. donc au lieu que séries yi c'est bien beau soit ñu accès séries yi télé yi si lu ñuy indil dara. lu ñuy apporter voilà pas def nu riirandoo ay rey nit ay histoire toujours même chose c'est pas bon il faut que ñu xaw a nite tuuti. éduquer waat nit yi utiliser médias yi rajo yi presse bi. pour defar sunu dëkk defar jikko yi surtout sinon dinañ am ay surprise lu raw corona dinañ ko am. déet corona kay nañ ko tàggi léegi ma ñaanal ko ay classe mu dem waaw ci biir loolu mbokk yi dañuy dem ànd comme ni ma leen ko waxee artistes yi aussi ku ci nekk yaa ngi def sa vidéo yaa ngi sensibiliser ni nga mën ñi ngi joxe seen alal ñi ngi joxe ay moyens ku ci nekk am na ñoo xam ne sax ndeysaan dans l'anonymat la ñuy def bëgguñu ku leen tudd mais moom faaw mu jàll ndax muy waaw Viviane Ndour lay wax faaw mu jàll ñu dem diglu ko lim ñu indil moom. salaamaaleykum Sénégal coronavirus feebar la boo xamante ni dafa dugg ci sunu réew Sénégal. feebar bi nag buy ñëw ci yow da ngay sentir ne sa yaram day tàng ngay sëqët. boo yëgee nag lu mel noonu ci sa yaram nga sentir ko dawal gaaw nga woote ci numéro bi 800 00 50 50. loolu mooy numéro vert boo ko déggee mooy da ngay woote te doo fay. soo raxasoo ndox ak saabu la. da nga dindi baag yi yëpp. jaaro yi nii conco yi. kii bi la de. kii la de. waaw dañ koy parce que lii réservoir la. amoon na benn étude bu ñu defoon. jël baagu médecin soignant yi teg ko ci culture germe kese la donc moo tax sooy dindi. lan kese ay germe mooy virus minef doo dul gis. microbe. voilà moom ba ci alliance. waaw parce que ñoom dañ ciy nekk xanaa xamuloo même en temps normal dafa am ay minef yu nekk suñu der te ñooñu am na ñu baax comme am na ñu baaxul mais dafa boole ci lu ñuy aar. daa bokk ci lu ñuy aar. waaw mooy sunu biir yaram sunu yëpp dafa am minef. le mariage est sacré de moom waroon naa mën a bàyyi. alliance soo dindee daal nga raxas ba mu set. dina montre bi teg ne raxas ba mu set 20 secondes wala 30 secondes nga jël sa temps soo amee wee nga jël sa brosse bu baax nga kii. 1 minute mënul nekk. raxas ko waaw mën na ne. gars yi dañ de wax duñ leen wax ay 2 minutes comme ça buñ defee 30 bu baax est-ce que baaxul ci communication bi. waaw pour ñu adapté wu si. mais xam nga Sénégal dafa teel. waaw tam nga ne ko 2 minutes mu ni waaye raxasu 2 minutes. waaw damay jël sama temps di waaw donc da ngay gën a def bu gën a bon nag. moo tax des fois peut-être nga waxoo kii mais wax loo xam ni que moo adapté ak ci sa population bi nga wax parce que nit koo fi ne raxasul 2 minutes déjà. même pour brosse. waaye voilà minimum 3 minutes dina am ñoo xam nga duñ ko fa def dañ naan nii dem seen yoon. ok qui va donc loolu noonu yëpp dafa bokk suñu comme docteur du mu ko waxee léegi suñu yu ñu war a changer comportement yu ñu war a changer même bu corona bi jàllee ñu xam ne que lii la ñu war a def nii lañ ko war a defee nañ ko def donc raxasu bi 30 secondes jëm 1 minute nañ jël suñu temps parce que dem ñu mettre la en quarantaine ay fan defe naa raxasu. 1 minute boobu noonu jaroon na ko. raxasu boo ko defee rek mën nga ciy rëcc. non du raxasu kese. waaw du raxasu kese parce que. bu ñuy wax raxasu am na yeneen moyen de prévention yu si nekk. comme yan ak yan si mel ni sëqët. waaw xam nga parce que virus bi ci dënn lay ne. te boo sëqatee am dafa am ay toq yu ndaw yi génn sa kii yow doo ko gis. parce que mais d'habitude même boo jëlee sa loxo boo sëqatee nii. nga mel ni que voilà di nga sentir ay mel ni ndox. ay tupp ndox yu si dal. yooyu noonu mooy le virus bi di àndal di ñëw. donc loolu moo tax ñu ni nit buy sëqat bu gën mooy mu jël mouchoir mu sëqat si après bu waaye mu jël mouchoir boobu sànni. mais na ko sànni ci poubelle. ci poubelle waxuñu sànni. waaw day leeral waaw mu sànni ko ci poubelle. ci poubelle damay bañ mu def ni ma def tàngal bi di mu sànni ci poubelle. mu sànni ko ci poubelle. bu demee nag am ba nga xam ni amul mouchoir. mën na sëqat fii ñu naan ci coude bi. au moins parce que coude xam nga doo ko jël di def sa loxo sa kanam. alors que loxo moom moo gën a mooy. waaw réflexe mooy sànq même par réflexe def naa ni. waaw. tu vois donc su ma la nuyoo nii te ma amoon ko wala naa la. mais xam man dootuma nuyu nit. am dóoraatal. waaw gën a wóor gën a wóor parce que day naaw. waaw day naaw comme xam nga docteur ak patient. mu sëqat fii bu fekkee amul. suñu mouchoir parce que loolu du dem sa loxo. ok foofu dañuy ñëwaat ci wax ci mode de transmission yi mooy sëqat bi ñu wax
nga xam ni que mën nga taxaw ñuy waxtaani ma sëqat sa kanam wala affaire yooyu mooy mode de transmission direct yi mais sinon am na indirect comme nga sëqat sa loxo ni ma sëqatee sama loxo noonu toxañ sama bët wala sama bakket wala sama gémmiñ wala ma dem jàpp poignet wala kaas affaire yooyu noonu yëpp téléphone yi stylo yi tu vois téléphone ak stylo yi moo tax dañuy wax voilà surtout parents yi ci xale yi waaw surtout sama mbokku médecin yeeg yooyu noonu waaw parce que da ngay wàcc hôpital sa doom jël téléphone di ci foo affaire yooyu donc nañuy nettoyer téléphone yi nañuy nettoyer stylo yi di faj jël dem voilà médecin bi mën na nekk di faj dem këram doomam jël téléphone am donc téléphone yi aussi buñ ko di fàtte dañ koy nettoyer même bu fekkee stylo bi nga xam da nga koy utiliser kii day demaat sa parce que stylo am dafa neex a sax surtout si xale waaw réflexe la xam nga xale moom 1 2 mën na di foofu mu sex ko donc yooyu dañ koy jàngal xale bi aussi di ko nettoyer xale bi à la maison aussi muy ñu koy jàngal nu muy raxasoo suñu suñu mbokk médecin yi ba tey bu ñi nga xam ni que ñoo yor xale yeeg yooyu noonu bu xale bi ñëwee consultation balaa muy dem bu amee gel ñu defal ko mu raxasu moo gën muy jëlee ay germe ci hôpital ba di yóbbu ak moom këram yooyu yëpp dafa xam même hors corona voilà même hors corona xanaa moom bu yàggee moom ñun da ngay saytuwaat lépp rek soo génnee boo ñëwee nga saytuwaat yaram bi yëpp rek waaw non xam nga am na yoo xam ni réflexe la rek boo xasee ba tàmm jeex na chaque fois booy def dara di nga ne xaaral ma xool nii raxasu set affaire yooyu neexul ba neex mais corona ku mën a yar nit la man de lii par exemple li muy wax ni man sama yaay noonu la ñu kii moom c'est-à-dire ku ne bërëb si kër gi avant corona même dama raxas loxo ba ma yenn saa yi sax ñun dañu doon mer mais ñun ay mag ñi lañ ku ñëw dama raxas loxo loolu tamit comme il dit c'est des gestes da ngay màggale ak moom déjà à l'école loolu faut que ñu en fait il faut que ñu xoolaat suñu système lépp faut que ñu jàngal ndaw bi lépp lu baax si wërgu yaramam lan mooy environnement lépp nga xamante ne moom dina màggale ak ay gestes yu. waaw day koy mooñaaleel. c'est ça moom la mag ñi di wax dañ ko war a mooñaaleel. loolu la am na koo xam ne moom lim mooñaaleel laa bëgg ñu dem seetaane ko Doudou il fait souvent des vidéos mais ay vidéos yu thématiques yu instructif aussi yu instructive carrément lay def ñu dem seetaan ko ñëw doogay commentaire li ci topp. c'est drôle mais ay jàngat rek a ci ne docteur kon gel bi boo ko yoree loo def rek da nga ko war a laal. soo ko yoree loo def nga war a laal bon man lu may préconiser mooy déjà si biir kër yi mun nañ nettoyer poignets yi mun nañ nettoyer lu nga xamante ne nit yi ñoom dinañ ko utiliser lu bari mais à chaque fois parce que am na yenn nit gel bi jig na leen am na yenn jigu leen dinañ am problème mu der man comme je suis en spécialisation de dermato. waaw dermato mooy maanaam wàllum der. voilà xanaa ñun olof fa lañ jëlee der ñun.
der ba toog daa xaw a dëppoo waaw c'est possible de. c'est possible moom. dinañ gëstu xamuñu fu ñu jógee ñun. waaw ñun faaw ñoo ñu rek gëstu mag ñi ci olof nu ñuy waxee waaw mbir mi. c'est ça faut que ñu delluwaat à la source. donc lii comme je dis waaw mun na la jàppale day fixer en fait germe yi. mais il faut que sa loxo yi tamit xaw a set parce que su amee loxo yu tilim tamit ça ne sert à rien. kon nga tilim di ko def amul njëriñ. pas trop du am comme lu mu la waroon aar. ok du egg si maximum bi. mais lii day wane ne tamit après am na nit du ñuy ragal. psychose lay indi. parce que après lépp loo kii da ngay xaw a day ëpp daal. day ëpp day xaw a ëpp. est-ce que bokkul aussi que ci biir loolu maam ñu conscientiser nit ñi que ñu comprendre que feebar la existe na lu fi am la mais bu mu tax nit ñi seen fit dem ba mu àgg ci benn niveau bi. exactement foog nit ñi aussi voilà ñu bañ a tiit ba nga xam ni que dañ lu ñu naan psychose. nit ñëppay tiit ba mën a toog ci seen toog benn place. waaw dootuñu defati dara. mais feebar bu am la kër docteur ñi ngi koy faj. peut-être métti na métti boo xam ni que surtout bu ñu booy dégg yenn information yi venant de l'extérieur mais nañu dalal seen xel def li ñu leen wax léegi ñu ngi koy gis ci télé yëpp ministère de la santé génne na ay prévention nan la ñu war a kiiwee nan la ñu war a raxasook yooyu noonu yëpp donc nañu def loolu rek peut-être comme réewum jullit la ñuy ñaan yàlla baax na comme noonu ni ñu koy waxee fii mais nañuy def d'abord sunu wareef. yëfi nit ba pare. voilà def yëfu nit boo doogay baa ngi yàlla lim. voilà def yàlla bay sa tool laa wala di wax. waaw yàlla sax nañu bay sax suñu tool nag. voilà doo tëdd sa néeg. waaw mais yàlla may ma junni. amul fenn. voilà xam nga ku bëgg dépense da ngay jóg boole seek jëf. ñaan ak jëf ñooy mën a dem. donc voilà nañu boole ñaar yooyu noonu yëpp. te bañ a tiit affaire yooyu ndax am na yeneen feebar aussi yi fi nekk. yooyu noonu yëpp bu ñu jógee ci lii tamit foog nit ñi bàyyi si xel te ndax feebar yooyu tamit am na lu bëri lu muy lor ci doomu aadama yi. mais bokk na ci mu tudd benn affaire boo xam ni kooku kër gu mu dugg kër gu mu nuyu kenn du ko deew kenn du ko génnal xaalis. fu mu nuyoo kenn du ko ne wàññeekul. mi ngi noonu moom accès rek lañ koy wax. c'est ça te il paraît que dafa gaaw a joxe feebar bi moom it. en fait comme ni ko waxee sànq ça dépend si matière bi dundu virus bi si matière yi ça dépend par exemple gants yi nit ñi ñu ngi nii partout maa ngi gis nit yi gants démb maa ngi woon marché ak sama yaay ma gis nit ñi sol gants. waaw mais gants virus bi bouillon de culture la maanaam germe yi dañ ko gën a soxla parce que da ngay teglu mu nekk bouillon. waaw day mun na des su ma juumulee 9 heures de temps si benn gant. te nga xamante ne moom mbir mi corona. waaw su fekkee ne imagine loolu. yow corona mi bu doon mbër du neex a daal di. c'est ça c'est que nit yi en fait dañuy ànd riirandoo. am na ñu bëri c'est ça sol masque n'importe comment tout le monde du masque du ñëpp ñu ko war a sol surtout mooy malade bi nga xamante ne day aar boppam pour bañ a nu mu ko waxee. tëpp yi mun dem si nit yu nekk sa wet. wala médecin bi parce que mais médecin bi tamit benn type de masque. la am mais dafa am masque yu may gis Sénégal. am na ci boo xam ne moom gis naa ko masque boobu moom dafa am benn masque bu may fàttali du ma ko wax ci télé bi sax mais masque bu rare bu may fàttali xaw ma ndax seetaan nga film boobu Zorro parce que masque bi téem na bu mujj ñu rob bu Zorro. waaw te masque dafa am durée de vie. waay. masque du dam koy sol ça y est dafa am durée de vie ak heure. def sa poche génne waat salaat def sa poche génne waat. en plus masque kenn du ko abale. nit ñi xam masque kenn du ko abale. c'est ça c'est pas parce que dama takk sama masque ba pare kii ne booy alma damay dugg ci bus yeeg roy wala damay dem marché. nga xëcc sa masque jox ko. voilà wala au minimum. ñu def lii te bàyyi masque yi. parce que tamit jël masque yi sol ko partout un peu partout day yokku tiitaange nit ñi. peut-être ñi nekk hôpital. ñi nekk mais yow yaa ngi toog sa biir kër. ku feebar daal voilà il faut raxasu woo. déjà première des choses nga takk sa masque jàkkaarloog télé bi. donc yu bëree mën na yooyu aussi day yokku nit ñi gën a tiit ak yooyu noonu. nañu def juste liñ leen digal. liñ leen digal kàddu yu mujj boo leen doon jox conseil sénégalais lan nga leen di wax ñu seetaan. déjà nañ profito c'est-à-dire nañ nite déjà nañ nite ànd ak dal nite nañ waxante dëgg suñu biir. profité waale ci situation bi pour waxtaan suñu biir parce que lu bëri yëpp a jaxasoo Sénégal dafa jaxasoo man yéene naa Sénégalais yi nu gën a nekk nit gën a ànd ak seen xel gën a dal xam lu baax ci ñoom parce que lu bëri dañuy sàggan lu ñu wax rek kii yëfu tubaab la ak lu baax yëpp daal dafa mel ni ñun yéenewuñu ko suñu bopp dafa mel ni même set pour ñun c'est pas bon pour ñun yëfu tubaab la loo wax lu baax nit pour moom yëfu tubaab la nañ bàyyi sàggan bi te xam ne que nit ki lépp loo def
c'est-à-dire ñun nooy acteur soo bëggee am wërgu yaram xanaa yàlla tamit mën na la nattu gaa mais comme nu mu ko waxee yàlla bàyyi sa tool. nattu sax ngëneel la moom bu dee nattu. voilà mais nit ki tamit mooy jàppale boppam. waaw il faut que ñu waxante dëgg ñu nekk si dëkk bi ñu war a wax tamit war a jubantal nit yi tamit ñu engagé wu il faut que ñëpp a jàpp si daal. laay. waaw man surtout maa ngi wax si ñi nga xam ni que ñi ngi naan feebar bi amul ay nit ñi dañ koy politique ak affaire yeeg yooyu noonu foofu benn instant réew day toog ñu jël lépp li nga xam ni que daf ñuy tàddeel ne ay politique la ak ay diw ak diw loolu amul feebar bi mi ngi suñu dëkk te lu am la parce que am na yoo xam ne yenn mesures yi nit du ko jël ba pare pour ay caaxaan kenn du tëj école pour ay 3 semaines pour ay caaxaan kenn du tëj aéroport te aéroport économie bu mu am ci dëkk vol yi arrêté nit ñi fay liggéey ak yooyu noonu yëpp ñu ni pour ay caaxaan la te nga baal ma Abdoulaye c'est parce que léegi la ñëw balaa ma koy fàtte lu daal ñëlee ba nu tëj leen ak sunu réalité yi àndul voilà c'est-à-dire que si ça continue gouvernement bi à un moment dana jël ay mesures am pour nga xamante ne c'est pour notre bien ne neen toog leen seen kër te loolu bu boobaa kan mooy sonn lu ñun donc nañ góorgóorlu déglu nu ñuy wax bàyyi rassemblement yi raxasu te am digal si gouvernement bi lu muy wax exactement donc du ñu bloqué économie àdduna bi yëpp pour loo xam ni que amul feebar baa ngi sunu biir réew nañu conscient ni que feebar baa ngi sunu biir réew xale yu ñu wax ni que dañoo arrêté école pour 3 semaines ngir yàlla na parents yi def ni que xale yi ñu toog seen kër nañu toog seen kër bañ a génn di dem nañ profité waale sax nettoyer seen gox yi exactement yooyu noonu yëpp ñu def ko pour ndaxte lu am la daal te économie yi ñu ngi si te économie dëkk yaa ngi siy suuf loolu day tax nga xam ni que donc lu premier économie mooy santé mooy premier économie wér-gi-yaram bu ma kenn seet ci kër ga bu kenn ñëw naan si ataaya seetiwuma kenn lii daal laa yor ci mbedd bi di piisu sama zel waaye tamit bu ko def lu bëri waaw xaaral ma mayaat li gudde partagé parce que day loo def comme nu mu ko waxee rek loo def day jàll ci biir organe ci biir yaram bi voilà man sama der da ko soxla woon sax nag sama der moo soxla woon tuuti rek baax na bu mu bëri parce que man de xam nga ñun Baye Fall dañoo yëwén nag xam nga ñun Baye Fall nag dañoo yëwén sama gaay dee leen zel saabu ku ko am omo lépp ba beneen yoon yàlla na corona dem ñu tàgge ko ñaanal ko fukki lixlaas ak ñaar mu génn àdduna amiin waaw ba beneen yoon bye bye